ngeen suñu aajo wax dëgg sagal ngeen ñu jërëjëf waaw lii sakk weesuwul lii tey de bëri dem nañu toog wax lii saa yu ñu tuddee ziar rek man ci lay profité waaye fajaale samay aajo yu ndaw ndawaan ngir xam naa ni dañu ma jox ay koppar yu bokkut ak yi kon sant na leen bu baax wax ji mënuñu koo topp ndax daa neex damay fàttali Seydina Moussa rek boobu mu doon wax ak suñu borom yat bi rek la laaj waaye yat bi day mel ni def na ci description moom lay defi lii moom lay defi lii ngir neex bu mu neex kon mu mel ni nit la ñu tuubal ci lu ñu xam ak lu ñu xamul ngeen dimbali ñu ba ànd bi ni ànd ko suñu jëwriñ ju baax ji jëwriñ moo di doon ngeen gën koo taxaw donte xam naa yéen a ma gën a yéene waaye mën ta ñàkk nii ñaan ay jaam nañu moom ak soxnaam yi ak liggéeyam bi ngeen gën koo barkeel jëwriñ Sall Jaw moom it naka noonu ak ñii nga xamante ne ñoom anawaa rek suñu daara ku ñëw sax soo deful nag di nga am leen looy foog sa xel waaye nag li ma leen waxoon daara laa leen di waxaat fii si kanamu sëñ bi naa leen de bu ma kenn xaar de bu ma kenn xaar ci suñuy siyaar rek wala ci naa leen ku si ñëw siyaare sëriñ bi ah jëwriñ la naa jottali ndigal yi point waaye teguma sam bopp fenn ëpp ma ci kenn daraja ëpp ma ci kenn xam-xam ëpp ma ci kenn jëf dañoo ànd sëriñ bi def ay dogalam waaye du ma supérieur kenn kon nit ci moom mooy suñu borom moom li ñu gëm moom képp nañu yaakaar maa ngi tuub yaakaaruñu la yow nañu doyloo adduna ak àllaaxira ndax sëb sëriñ na nga koy doyloo waaw doyloo ni la fii ak fay la jëm waaw suñu aajo faju na ndax fee suñu xel waxuma la dal sax waaye suñu deful naan des fois yëfut yi sax waaye waaw yéen nit ñi wan loo xamante ne bés ma ngeen koy wax nit dinay liggéeyal Serigne Touba mu jub wax lu ko Serigne Touba defal nit weddi ko waaw te it des fois dana may dal daa wax ni ma lii man leen wallaay pourtant jéemu maa ñotti waaye sant Serigne bi laa ci jublu defal ngeen lu faf te ni ñu koy yëg suñu xol waaw defal ngeen lu faf ci lépp kon ni ñuy ñaan ngeen jàgg fi te ànd ak wér doon feebar naka la Serigne di feebaree boo arrêté waaye nag suñu waxee ba aj suñu baax nag nañ leen wàccaat nag xam ni que nag yàllaay def lu ko neex su neexee day jëkkee jël feebar na ci ka mbax ngir jox ko cëram na ko yow feebar naa la jox sa cër waaye su weesoo loolu nekkat feneen ñun li ñu topp loolu mënul feebar loolu yàlla la waaw loolu yàlla jàpp la te yéen ñu ko wan damaa tudd ngeen dugal ma ci TGV sama jëmm yi jékki-jékki rek séparé wu bii di ndox bii di ban ndox bi di daw waaye ban bi sonal ko ñi yéeg di yéeg ma dem ba benn instant supporté tuma pression bi ma dem ba sonn ba bay waaji ba bëggatuma woon dara ci yéeg bi ma sonn ma ni lii nag ñu ni ma te diñu ma ne woon kat na ngay dem seeti yàlla ma ni lii nag est-ce que jar na ko waaye ba ma demee loolu découragé suñu ma ne yegg na ma gis ay nit xaw ma ñan nañu waaye dañuy wax ak man waaye duñu ubbi seen làmmiñ ñuy wax waaye xam naa lu ñuy wax ma dem ñu dugal ma ci benn néeg ne ma néeg bi de mooy néegu yàlla ba ma dugg si néeg bi automatiquement ni wax ma xam ni que lii mooy néegu Serigne Saliou te amul leen lu ma ko wax ma gis benn mbubb ñu ne ma gis nga mbubb bi ma ne ñu ni mooy dëgg-dëgg mbubbam waaye mbubb bu nekk suuf mooy mbubb day mel ni photocopie pour ma comprendre ma gis mbubb bi am ay diamant ay émeraude ma jékki-jékki gis malaaka yow yàllaa ñuy ñëw ma jékki-jékki rek seen Serigne Saliou bi ñëw waaye ni muy approché di approché muy sa jëmb ji ba mu alors tey ba mu ñëwee sëñ bi toog di waxtaan xam-xam ma jékki-jékki ñu ko ci sikkal na ma nga jékki-jékki jóg ne ma Idrissa yow mii yaa ma bëggal kon ba noppi jox ma waaye du lépp sax waaye nag sant naa de lii waxuma ko te it du ma toog mukk sa kanam naan la déedéet man nee naa leen kuy jéem a jaay aj baar mënoo aj baar ba foog ni que loolu suñ dee ma wan ak loo xamante ne du ma ko wax bi am na loo xamante ne ma ko ne ma bu ko wax du ma ko ñeme parce que Serigne Touba sonn di mën a dëgg waaye nag lu ko neex mooy jaamu Serigne Saliou yàgg ci sa ànd ak waaw mooy jaamu Serigne Saliou mënuñu wax leneen waaye li ci biir ñun xam nañ ko de waaye yaay jaamu Serigne Saliou doo kuy feebar doo mënta ne ndax jëm nañ la te it yéen wóoral leen ni que ñun gëm nañ leen wax dëgg fa yàlla gëm nañ leen waaw bëgg nañ leen instant yi daal am na loo xamante ni gëm nañ ko suñu xool te dinañ ko def foofu ñu tabaxal leen château yéen rek nañuy déglu ndax yéen a ma ne woon ndigal loolu su wàccee naa leen ko jox bëgg nañ leen tabaxal ay kër bëgg nañ leen wutal ay Maybach bëgg nañ leen wutal ay fantôme ay château te loolu foofu ñu def ko waaye nag dama asañul wax leen waaye nag waaw loolu wax soo ma ne woon soxna si yem si wala ay wutali balaa ma da ngay léegi day koy tarbiya ngëm rek
te it tuubal naa la ci lépp tuun lu jaar rek ñàkk xam muy waral leen lu jot yaa koy wax lu jot loolu du ma la ko wax lu jot dañ ko def waaye toogal ba bu jot toogal ba yegg ca waaye yow lu jot doo too ku ñuy wax yow li ngay war a def yaa koy def ndax kañ nga dégg mus laa woon la defal nangam wala nangam déedéet ndànk rek li nga yegg ci fa nga jëm incha allah ndax peut-être koy bayee tubarkal mu ni sulaa weesu des la mënta wax li nga doon ndax mbooloo la nu te ñëpp a ngi góorgóorlu te ku ne yaakaar nga ne yaa man mëni sulaa wax li nga doon te say bàyyi rek ay ca rek nan dem rek nan dem rek yaa ngeen jëf